salaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar amati mbétte ak contentement bu baax a baax teew fii ci Pikine tey nag suñu nee Pikine dañoo dugg biir syndicat suñu duggee biir syndicat fekk nañ fa ay ndaanaan kullu fadrin ku ci mel ni Pape Tine nekk ancien lutteur ñu koy woowee Pambaye Pape Tine maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Indou maa ngi lay nuyu di la fay di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax di rafetlu tamit aussi di la ziar tamit di nuyu ñëpp di remercier waat ñëpp tamit aussi parce que yow moom. wax dëgg yàlla suma rak nga suma waay nga xam nga boo ne maa damay ñëw pour jël la aussi dama la koy nangu rek mais man bëgguma yooyu sax wallaahi mais bëgg naa la bu wóor di nuyu seen site bi tamit aussi jërëjëf. ñu ngi lay nuyu di la bëggee bu baax tey jii nag dañoo ñëw fas yéene waxtaan yow sa carrière làmb gis nañ ne da nga teel a bàyyi làmb maanaam da nga cee teel a génn at ni nga nekkee champion toj fu ne nag nekk fii doomu Pikine lu waral loolu. waaw Indou question yooyu moom man xam nga làmb moom fi ni nii moom. nekkatuma ci aussi bëggatuma sax di ci wax mais tamit suñu amour la parce que ay doomu Pikine lañ yàlla def na fi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee yow dara ump la ci kon xam nga làmb moom dama ko bàyyi quoi parce que tamit gis naa ne coow li bëri na te ay détails da cee bëri te man moom ay détails yooyu nekkuma ci xam nga. non mbër en général mbër warul ragal coow gis nañ fii ngeen créé 100% Pikine boo xam ne yéen a ngi àndal sook gisoon nañ 100% Pikine boo xam ne tamit yéen a ngi booloo woon affaire bi amoon rigueur lool mais si diggante combat Modou Lo kii Ama Baldé gisuñu loolu taxawaay boobu lu tax. waaw loolu moom ñoom ngay wax parce que man moom ay affaire 100% yaakaar naa ne man Pikine démb laa fi tey aussi ñëw. te xam nga ne man depuis boobu ba léegi lépp lu Pikine di xewle muy depuis Tyson Baboy ba nii parce que fii lañ juddoo képp ku fi nekk champion tey rek ñun béy nañ suñu waar lépp luñ mën dañ koy def mais am na loo xam ne buñ la ci boolewul aussi doo ci dem di ci bokk doo tamit da ngay xaar rek bu heure bi jotee nga def li nga war a def rek nga dem toog stade supporter ki nga war a supporter parce que Pikine moo ñu ñor aussi tamit amuñu lu dul Pikine loolu kese la mais ñun kiiwuñu ma ci waxuñu ma ci après man xam ne ñi ma war a àndal lay àndal rek man moom. waxuñu la ci ñi nga war a àndal ngay àndal mais champion nga nekkoon nga fii écurie Boy Niang di papam di dégaul parfois dañuy gis say vidéo ngay gis ak ngaasante ñoom lan moo xew sa diggante waa kër Boy Niang. non loolu ay détails la woon parce que man yaakaar naa ne dégaul man lépp lu ma xam ci làmb moom moo tax sax ma xam ko Boy Niang yaakaar naa ba ñuy ànd yow sa kanam ñu ñëw ginnaaw raay di ma seet si ñu ànd dara taxutoon aussi tamit pour rek. kenn ku ci nekk si ñun rek bëgg avenir am bëgg carrière am dimbali yaayam ak papam yaakaar naa Pikine képp ku fi juddoo rek mun naa ne bokk nga ci néew di doole yi te làmb tamit dara waralu ko woon ñu koy def pour rek dimbali suñu ndey ak suñu baay. mais foofu dama fay duut sa baaraam foofu dama la fay dagg ndax gis nañ sa diggante Boy Niang am na gis a ŋaasante yoo xam ne parfois dañuy seetlu si yenn say vidéo ngay wax ak ñoom lan moo la jëlee si écurie Boy Niang bi loolu lañ bëgg nga tojal ñu yeex bi. non écurie moom li ma fa jëlee moom loolu moom du dara. parce que tamit nit ki boo leen di ànd ba dara du dara comprendre nga ñun yow xam nga ñun sa kër papa lañ yaroo ba màgg ba toll nii suñu papa sax daanaka gis nga yaruñu sa papa moo ñu yar kon ñun am nañ fulla am nañ fayda booy ànd ak nit ba dara du dara ba dara xewul nga xam ne ñi fi nekk mun nañ maa témoin man képp ku may àndal aussi damay ànd yow ci ngor du alal moo tax may ànd yow du xaalis ndax man soxoruma man su may ànd ak ni damay ànd ak koo xam ne sax kii nii damay wóor ne la kii dañ ko war a gunge pour mu am man loolu laay àndee ni mais boo demee ba mu yàgg gisatoo sa bopp ci ànd boobu da ngay bàyyi mu sedd am na yoo xam ne ay détails la ci biir aussi dañ koy bàyyi noonu mais yàlla moo xam lépp. mais kii di dégaul nekk papa ci Boy Niang est-ce que nekkul dafa jiitaloon doom ji bàyyi mbër yi ni ma ko sañ a waxee mbër yi ndaw yi ci ginnaaw maanaam feeñalu leen. waaw xam nga mooy li ñuy wax rek xam nga man moom damaa dëgër bopp man du ma xool loolu man loo ma woon rek. nga dem ba woon ma dara loolu laay soog a jàpp gis ko mais ba mu demee ba woon na ma kii tamit lii la bëgg ma xam ne kii doomam la jël teg ci kaw aussi teg ci kaw doomam la bëgg a def champion comprendre nga xoolu doomu jaamburu xoolu rakku jaamburu xoolu dara moom lépp mu occupé ko ci doomam da nga koy bàyyi ak doomam xam ne ñun aussi am nañ papa kenn ku nekk da nga am papa nga xam ne ñun namuñu papa aussi. mais est-ce que loolu yoon la nga nekk ci écurie sa papa jiite ko doomu jàmbur yi nekk ci ginnaaw est-ce que waroo leen jëmale kanam kon ni nga def sa doom lu tax loolu ci écurie yi. waaw Indou xam nga man bëgguma kii bi ñu yóbbu ko foofu tout le temps ci affaire boobu parce que loolu xam na ñu bëri tey ñu ngi wax biir Pikine fii nekk di wax tey lañ mën a wax mais ba dara du dara ñun ñoo fi nekkoon di sonn guddi ak bëccëg
kon tey am na ñu bëri ñoo xam dañuy nekk fii biir Pikine di rëy làmmiñ di wax ak ay affaire mais man du ma ci wax fii kenn ku ci nekk képp ku fi nekk mbër rek xam nga Pape Tine 2 mooy kan kenn ku nekk rek ñun xamante nañ kenn ku nekk sa njàmbaar wala nit ki ni mu la doon taxawoo xam nga ko yàlla xam na ko kon du demee ba yooyu nga fàtte loolu yëpp nga jël indi yeneen détail indi yeneen action dañ lay bàyyi ak noonu xam ne adduna ngi sa kanam rek kese. dañuy ñëw laajal sa diggante Sokh ndax gis nañ ni yow yaay président bi aussi Boy Niang tamit mi ngi waajal bëri diggante Modou Lo est-ce que waroo def mbooloo boo xam ne da nga war a jàppale ñaari mbër yëpp pour Boy Niang jël roi bi. non indi xam nga man moom Sokh du ma sax président foofu waane man yàlla boole na ma jeunes yi fi nekk yëpp Pikine ku ma xamul it dégg nga ma aussi ñun ñëpp xamante ne ndax Pikine dafa xat Sokh tamit aussi suma nit la suma xarit la suma waay la dama gis combat bi mu xaw ci wéet ci côté rek te yow xam nga ma man sama jikko man bëgguma nit kuy wéet man ku ma xam ne bëgguma nit kuy wéet aussi loolu rek a tax te yàgg naa dem ci combat am yàgg nañoo séq lu nekk moo tax rek mais du dara mais combat moom wax dëgg yàlla combat bi moom dama ciy tax rip moom wax dëgg fa yàlla pour mu am ndam. combat Sokh bi waaw dama ciy tax rip pour. Boy Niang bi nag. non boobu moom man sama yoon nekku ci man moom. da nga nekkoon écurie. waaw loolu moom problème am la man moom sama problème laa nekk man li ma la wax dafa leer man Sokh moom wax dëgg fa yàlla maa ngi koy ñaanal si combat bi ndaw te incha allah yàlla na ko ci yàlla may ndam. Pape Tine dañuy ñëwaatal yow wolof Njaay day faral di wax ku ñëpp tëf li nga tooyee jógee nga ci lamb ji tey ji yaa ngi ci politique bi ngay ànd benn leader bu ñu naan Souleymane Ndiaye nga dëkk fii Pikine war a ànd leader yi nekk Pikine ku ci mel ni Cumbo aussi est-ce que mi ngi liggéey Pikine carrément moom mi ngi yor département de Pikine. waaw xam nga man moom soo gisee sax ma dugg ci politique li ma ci war a dugal mooy comme li ma lay wax rek soo nekkee fii tey ji man maay président bi nekk ay jeunes nekk fii ginnaaw raay yooyu aussi kenn du la wax sama diggante ak booy dara umpu la ci. loolooy waral saa su ne rek damay bëgg di sàkku lu leen jàppale xam nga man si loolu laay veillé si loolu laay xëy si loolu laay wàcc kon loolu rek moo ñu dugal ci politique mais soo xoolee ñun suñu leader yi fi nekk nii xëy na ñoom bàyyiwuñ loolu xel bàyyiwuñu jeunesse bi xel surtout Pikine. maanaam li ñu war a liggéey Pikine dëgg ñoom defuñu ko. waaw defuñu ko surtout xoolal tey jafe-jafe syndicat bi di bañ waxee dañ koy defar ba léegi defaruñ ko xoolal tali yi nu mu mel tali yëpp ñun yow indi xam ne ñun commune bu ne la ñuy fanaan fu ne la ñuy dem fu nekk la ñuy dem tey jii fii nu mu mel Pikine nu mu mel nii amul fenn fu ko mel xoolal nu mu mel amul benn télé bu baax bu ñu fi defar ak yooyu mais yoo xam ne man moom képp ku may ànd aussi damay ànd si dëgg man su ma ànd ak président aussi ci dëgg rek laay ànd ak moom. mais organiser woon nga fi tamit benn meeting bu mag a mag. waaw loolu am na loolu Souleymane Ndiaye moo taxoon parce que moom it aussi xam nga parce que suma nit la suma waay la xam nga ba yàlla boole ñu xamante après mu jël ma moom it aussi def ma rakkam def ma frère am yàlla boole ñu ma gis si moom njariñ ba nga xam ne gis naa ko muy jàppale ay néeg yooyu xam nga dèjà moom tam jéego yu mu ci def autorités yi fi nekk sax duñ ko def. defuñu ko autorités yi nekk. parce que boo xoolee tey ñun am na ay xale yu ñu fi jàngal métier ay moto la leen jox ay moto 3 roues xam nga te lépp lu ñu xewle fii moom it aussi da ciy participer bu baax te gisuñu Isaaxa def ko wala maire de la ville wala Jara wala keneen dañuy ànd te man dama leen koy wax chaque jour képp ku yaakaar ne yaa tax ma ànd ak Macky Sall tamit da ngay sonal sa bopp rek yow taxawoo. ñun dañoo gis lu mu liggéey xam nga dem ci raison yi gis lu mu def loolu doo nga tax mais du leneen aussi yow gis nga ni mu demee woon ginnaaw raay fi ñu dëkk gis nga ni mu ci sonnee defar ko ba tey ji ñu nekk si jàmm kon loolu tamit dañuy taxaw ci kanamam aussi. ci loolu la ñuy tëjee sax comme que yow yaay président fii syndicat macha allah yor garage bi lépp lan ngay woote ak lan ngay tëjee. waaw li may woote moom mooy man moom lu may wax rek mooy saa su ne Pikine nañu xam ne dëgg rek ay dëgg loolu dëgg aussi du yàgg. man dama gëm dëgg fii tey bu ñu nekkee Pikine bu ñuy jàppalante nañ jàppale jeunesse bi yëpp xam nga ñu bañ ko jël di ko focuser si benn mbër wala ci benn star loolu moo gën a indil problème mu jafe-jafe xale yi Pikine yi loolu du yoon am na ay leaders yu fi nekk yu ndaw xam nga ñooñu lañ war a gën a jàppale mais tey jii leader ponkal yi fi nekk yëpp jàppale nañ leen bañ yegg nit ñoo leen jàppale fii ku fi nekk rek ñoo la puus amul benn mbër bu nekk fii suñu génération te ñun puusuñu la kon autorités yi bu ñuy jàppale nañ xool ki nga xam ne amul dara ñu koy jàppale munoo fekk ndox nga ciy dolli ndox loolu amul sens sooy jàppale da ngay jàppale xale yi jàppale leen surtout xoolal Pikine indu xoolal Pikine tey nu mu mel ci jeunesse